bul romb président Macky Sall yéenekaay gi di Sud Quotidien ne fépp gu ci réewum Sénégal moom jaaxal nag lool ñoo lànk ñoo bañ taxaw ci wet ga rek ne courant bi du fi yokkee tey ëllëg waxi noppi ba ñu gar ci seen bakkan dolle ko ci loole waa G7 nagamal njàng mekk njàngale mi tax kenn xamul lu mu nirooti fekk na APR nekk ci ak tëradi gu jéggi dayo lool waa Macky 2012 moom kenn mënu leen a lijjanti ak xiro ngaayo bu jéggi dayo lool boo xamante ni tàbbi na ci seen biir yéenekaay gi di Sud Quotidien tënk ko ci ay baat yu gàtt ne président Macky Sall mi ngi ci digg seba buy jax-jaxi takku ko ca génne mu jël fekk na jàmm jeex ca Kajoor yéenekaay gi di Quotidien ne coowal suuf moo dox ca diggante ICS ak askanu Tobène yéenekaay gi di kat ci coow loolee ak i nakap nataal bu raglu lool ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi di dékku doole way takk der yi ak seen i ngànnaay ngir rek seen suuf yooyele waa ICS du ci jotee benn yoon ndax it nag ak jaay doole moo ca daal di am ak lu bari kon jaarale wuñu ko ci yoon mu di wàllu ko luubalam alal moo xamante ni mi ngi tàmbale rek ca la ñu leen war a jotee ci wàllu ko ndàmpaay ñoom askanu Tobène loolee kon ñàkk jaaral léegi ci yoon bokk na ci li nga xamante ni moo leen jural naqaru xol te nag tey la ñuy gën a dogu ngir yëfi leer lu moytuwulee loolee àpp nañu ko ba ñu jaar ci seeni néew réewum Sénégal ak tolluwaayam ci wàllu ko kaaraange guy gën di na sax ëlëm xelu ku nekk nag bu ñu jàpp ne mu ko tey lee lijjantiku war a bàyyi ko ci ministre Aly Ngouille Ndiaye Déthié Fall la ñu fekk ci yéenekaay gi Le Quotidien muy xam le ne jawdin joojee nag la ko yitteel te ma nga ca nag bu baax a baax di ci def aw maninam mooy wàllum élection naka la ñu koy luubalee ci mbilam réew di Sénégal te nag wane na càkk xarañteef loolee kott ci lay xëy di gontu kon askan wi nañu seeti feneen bu ñu bëggee mucc ci defkati ñaawteef yeeg Samba Sula Bali yi wee di far seen bakkan nañu laaj gi maxi sàññe moom fan la fetee jamono jilee critique yéenekaay moo am tontu li xam le ne jéngukat bu mag boobile dañ koo ber ci barab tàqale ko ñi nga xamante ne ñoom la ñu tàcc ci kaso bu Camp Pénal dolleeku ci tamit ci kaso bu Camp Pénal may ñu benn panaataangoom mu daal di fay xandaalu wala teg fa tànkam ngir rek seeti ko ba toggoog moom tiis wa muy jànkontek jamono jile aw tiis di lëmbee diwaanu Kaolack rawatina Medina Baye ak génn ko àdduna Mohamed Cissé doomu Amérique bi critique yéenekaay ne tey la ñu koy jébbal boromam mu fas yéene dallu ca suuf su tedd su di Medina Baye ña ngi ko fas yéene jébbal boromam ci anam goo xamante ni léegi kaaraange gi dafay matale lool jël nañ ci lépp lu di ay matuwaay ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Amérique kilifa yi ñoo joxe ndigal jiitu ci loolee ni waxtu yu njëkk ginnaaw ba ñaaw teef gi amee rek la ñu namm seen tànk dem ci diwaanu ko Kaolack yéenekaay gi di critique ne génn ko àdduna Mohamed Cissé nag bu ñu jàpp ne mukk picc yi daañu ko sabee ba mu jeexee ci allahuma salli rek yéenekaay gi ne américains yi nag jël nañu lépp lu di ay matuwaay fas yéene toppandi ba mukk bakkan seen doom boobele doon dund ci Medina Baye ngir lépp dal di leer ñi xam tamit ana kan la loxoom taq rip ak deret ci mbir mu ni mel ndax jarati naa doon ab jàngalekat ci réewum Sénégal critique yéenekaay mel ni ko naan jàngalekat bi kay mooy ki gën a torox jamono jile ci réewum Sénégal yamatuñu rek ci ab dundin boo xamante ni li méttiwaay go des na di ko gam-gam lekk gokk wer yan waaye tey jile ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndongo yi ñooy wéy di dal ci seen kaw di leen toroxal ak gaañ ba ca mujj rek démb la ca lycée Blaise Diagne ak professeur d'EPS doon pa soxna as ndaw su ës lool doon pa ndongo di Dieynaba Ndiaye la ñu ne moo ko song ba dal di teppi xar kanam ba booba lañ fa sori ngàbb yéenekaay gi di Vox Populi Mbour 3 ca diwaanu ko Thiès la jëm ak ñun ak lay lëmbee giiw waxtaani jamono jile du lenn lu dul mbirum caacaay ak mbàndari gu jéggi dayo lool am ndonga pa taalibe daara bu ñu ne làq na fukki at ak juróom-ñett mooy yegg ci naataangop taalibeem bu làq juróom-ñeenti at sàkk ko yegg ci kawam def ko ni jabaram ci kaw ay xoqatal yéenekaay gi ma nga jottali ko ay xibaar ne laata mu yegg ci kawam moom ndongo loolee làq fukki at ak juróom-ñett paaka la dal di jëfandikoo teg ko ci futu gonekk taalibe gi ngir mën a am bànneexub sëy ginnaaw ba mu yeggee ci kawam ba dal di koy gaañ yu xooki métit yu ndongal taalibe bu ndaw boobee moo ca dal di bàyyiloo xel dëkkandoo yi ngir ñi dal di koy wallu yéenekaay gi ne jamono jile na ko ma nga ci hôpital guddiwaanu ko Thiès ngir am pajam